Bon, avant tout d'abord, ma ngi len di gërëm ci sen téway. C'est Omar Fati, connu sous le nom d'artiste Of King. Donc je suis là avec le staff, le fan club Of King Family. Donc on a l'habitude de le faire. Bon, ñu néwon tant yalla ñëwon nañ fi ci wéru koor bi. Ñu défon ben don buñ ko défé vraiment ñun xébon nañ ko sax mais après ñu am ci ay retour positif ay kilifa yu mag di ñu wo di ñu ñaanal ay nit yo xamantene sax muso xalaat ci kaw suuf ni ñom dañ lay wo ñu wo la téléphone di la ñaanal lool mo ñu encourager encore une fois pour ñu am initiative bi tamit pour ñëw tamit def la même chose bon ñu nekkon Dakar on s'est dit il faut ñu ñëwaat suñu dëkk ñu participer ci xéxum covid bi bon defon nañ morceau ñu def morceau bi def ko clip gaay apprécier ko lol mais on s'est dit faut ñu ñëwaat fi Kolda ñu xex corona bi ni mu joggé fi parce que bon déggon nañ fi amul won cas ñu bëgg nañ taxaw ci tank bobu non pour Kolda continuer nonu bon lol mo waral suñu téway té on a ciblé la mac do Kolda pour ñoo jox len luñu yor indi nañ fi sabu indi nañ ay masque indi nañ fi saku ciéb ak ay bidon diwlin ak quelques détergents donc buñ fi joggé inshallah dañuy demat marché central tamit suñu yaayi fa nek di jaay aussi ñu jappalé lan ay masque muñ fa joggé on a ciblé aussi les Jakarta man pour ñom tamit ñu may lan do yëp ci prévention xéxum covid bi la bokku tay ci ngone aussi dañuy demat ci dara yu aussi ñom tam ñu jappalé lan quelques vivres quoi comme fofu tamit rassemblement gaay dañ ko téré bon té fofu non day metti trop pour ñu baña rassembler parce que suñu yaay ñom fofu lañuy dajé pour jaay donc jaay bo mu doonu client dañuy ñëw contact bi da fay bari donc motax ñu jugé nécessaire pour ñu dem maylan masque mère fa nek yu fay ay ñu jaay katu jëni jaay katu légumé et tout war nañ fa dem légui légui jox len ay masque inshallah